lan mooy position Sénégal ci guerre bi am entre Iran ak Israël ak Amérique. président Diomaye dama gis mu def benn post di ñaawlu frappe yi Iran def ca Arabie Saoudi mu nekk lu ma bett lool nag ndax président yeeg seen premier ministre yi nañu xam ne seeni position dafay engagé seen réew ak ñañ jiite donte ne ci biir réew mi di nga fa gis ay position personnelle ci biir askan wi ñoo xam ne dañuy wute ak président yi mais président seen position dafay posé dafay am lu muy wax ça veut dire quelque chose. léegi nag loolu dañ cee war a bàyyi xel balaa ñoo posté wala di jël benn position mënumaa comprendre li Iran injustice biñ ko teg ak jaay doole biñ ko teg ak niñ violé ay loi am ak agression biñ ko agressé président Diomaye ñaawlu wul loolu ñëw di ñaawlu ay frappe yi nga xam ne am na ca Arabie Saoudi ak relation bu mu mën a am ak waa Arabie Saoudi allié bu mu mën a allié ak ñoom dafa war a ñaawlu injustice biñ teg ci Iran ba noppi condamné ko doog a massa waa Arabie Saoudi man loolu laa gëm. beneen ba ca topp Iran bu dóoree Arabie Saoudi expliqué naa ko c'est normal ndax kat ñoom ñoo fa yor ay base yoo xam ne dañuy autoriser américains yi ñu taxaw fa di bombarder Iran te tëjaluñu leen seen espace aérien bi chaque jour wax ko mooy Arabie Saoudi ak Qatar ak Oman ak Bahreïn. moo tax président Ousmane Sonko damay saluer di rafetlu position am ci mbir mi ndax moom lu mu bon keroog ba ñu reyee Ali Khamenei ak conflit bi wax na ci position bu leer di ñaawlu li nga xam ne moom la ñuy teg Iran muy injustice boo xam ne ñëpp xam nañ ko teg ci seen bët ba pare jaale waa Iran ci. kii nga xam ne mooy Ali Khamenei loolu mooy position boobu dañ koy saluer parce que Iran dañ koo tooñ ak lu mën a xew mais buñ nekkutoon ay jullit sax dañ leen tooñ rawatina ñu nekk say mbokk jullit kon président Diomaye su position bi bett nañ trop. gis nga Espagne lan moo tax ñëpp saluer seen position ci mbir mi ndax dañoo taxaw défier Amérique nekkuñu ay complexe xamal ko ni sa base bi nga am biir Espagne bi ñu la autorisé nga fi taxaw di bombarder Iran suñu espace aérien tamit doo ci taxaw di bombarder Iran ndax injustice la Iran dañ koo tooñ. lan moo tax suñu président yi nekk ay complexe yow président Diomaye am nga droit masawu Arabie Saoudi mais da nga war a ñaawlu liñ teg Iran ba noppi ñaata xale lañ fa rey ñu ngi nekkoon ci ay négociation pareeguñu vendredi rek presque mën nga ne ministre des affaires étrangères bu Irak bu Iran Abbas Araqchi balaa moo dellu réewam ndax waxtaan yi parewul woon ci samedi bi lañ bett waa Iran te waxoon naa leen bett bi ñaari mi da koy waral pression bi waa Israël Benjamin Netanyahu li bi mu teg Donald Trump waa Israël pression bi ñu teg waa président Amérique bi ak tam position bi ñu am ci Ali Khamenei ñu bett Iran songu ko violé ay loi am agressé ko injustice bi ñëpp teg ci seen bët ñun en tant que ay pays musulman ñu nekk mais buñ nekkutoon ay musulman suñu président yi war a am position bu leer ñaawlu mbir mi ak pays bu mu mën a doon ak puissance boo mën a am mais nga taxaw fii di ñaawlu ay frappe yi Iran def ci Arabie Saoudi te nga gis injustice bi nga xam ne moom lañ teg Iran lii nii c'est pas normal position bi ànduñu ci am nga droit far fu la neex am nga droit am position bu la neex mais yëgal ni yow fi mu leen dafa am ñoo jiite te sa benn poste dafay compter sa benn poste dafay engagé ñun ñëpp kon balaa ngaa posté dara wala di wax dara na nga ci bàyyi xel te dama leen di xamal benn affaire gis nga doole bi ñu doon wax ci Amérique nga xam ne moom la nag pays yu bëri doole bi nekku fa parce que xoolal pays yi nekk ci golfe bi ay Qatar ay Arabie Saoudi ay Bahreïn Amérique moo fa am ay base moo leen assurer seen sécurité loolu la leen gëmloo Amérique am fa ay base mënut a sécuriser ay base am bañ koy bombarder ba di fa def ay dégâts di fa yàq ay matériels yu baree bari mënu koo sécuriser ngeen yaakaar ne yéen mën na leen sécuriser seen réew xam nga ne loolu ay nax la naar yi war nañ yeew ci côté boobu président Diomaye franchement bett nga ñu trop ñu ngi ñaawlu sa position di saluer position Ousmane Sonko ci mbir mi boo seetee injustice doomu aadama yi bëgguñ ko buñ la ko tegee dañ lay soutenir donte ne amuñ doole xoole Iran ak pays yi di néew doole day gis seeni askan di ànd ak Iran parce que injustice la mais franchement Diomaye sa position bett nañ trop wasalaamaaleykum wa rahmatullah